mbokk internet bu Oxy7.net ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm ci dégg bi ak topp bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey nag ñëwaat ngeen ci seen émission Coin des Célébrités dama dalalaat beneen daanaan boo xamante ne kenn dootu ko présenté Sénégalais yi ñu koy wax Papa Secka nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay Khadija di nuyu internet yu Oxy TV yëpp Oxy TV di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla defal leen jàmm may ñu nawet bu barkeel. waaw Papa Secka kàddu yi am na solo damay fàttali suñu mbokk internet yi rek di yéen ak seen émission Coin des Célébrités ngeen ànd seeg seen doom seen xarit Khadija Rassoul. waaw Papa Secka ku nekk xam ne fi mu ne nii moom taasu mi daa jël ampleur ñi mën ñi ngi def ñi mënul ñi ngi def taasu démb ak bu tay lan mooy différence bi. waaw Khadija man gisuma ni taasu démb ak taasu tey am na différence li ma gis mooy taasu la tudd démb taasu la tuddaat tey musique bi mooy changé jamono jëne ak la ci war a xew génération bu nekk ak ni nga koy defee loolu la rek mais taasu la ba léegi quoi. waa dëgg la Papa Secka kàddu yi am na solo mais ku nekk xam na ne fi mu ne Sénégal moom wax dëgg yàlla comme ni nga koy faral di waxee xale yëpp daw nañ wutali ji li nga xamante ne moo di aar bi te aar moom benn début yombul xam naa ne yow mi sax say début xawoon na metti bu ñu toogee ba koy fàttale ko alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax mais léegi dañ cee boole yoo xamante ne bokku ci da ngay nekk jigéen sax nekk ci milieu bi di ci jànkonteel ay problème yoo xamante ne da lay jaral nga daal di lem say def dem toog parce que tentation ak li nga xamante ne moo di chantage da ciy am ci milieu bi. waaw xam nga ñun nag li ñu yàlla nattoo mooy suñu métier suñ ci nekkee boo mokkalee métier mi rek dañ lay xam mais mu métier yëpp a yam boo demee kiy def menuiserie am na ñu ngi koy chantage boo demee mécanicien bi noonu tailleur bi noonu daf di ñun nag suñu métier comme métier mu la boo xam ne boo ci nekkee da ngay fés loolu rek la mais wax dëgg yàlla du ñëpp a yam du ñëpp a baax comme du ñëpp a bon am na ñoo xam ne tey boo demee ci ñoom ak sa métier bi nga bëgg dina la ci accompagner formé la ci ba nga egg fi nga soxla am na ñoo xam ne nag du métier bi leen intéressé mais dañu installé wu pour chantage nit ñi loolu moom mi ngi am na ci milieu yëpp waaw dëgg la Papa Secka loolu moom am na solo mais damay fàttali suñu mbokk internet bi rek ni yéen a ngi seen émission Coin des Célébrités toujours seen doom seen xarit Khadija Rassoul di leen ko présenté tey nag dama am gan boo xamante ne dafa mat gan ñu koy wax Papa Secka borom lëmbalu naar séeri suñu yaay Awa Ndiaye ani sama yaay moom waaw maa fa mi ngi ci jàmm mi ngi ci jàmm saa yi daa mel ne toppatoo baa ngi gën a avancé de Papa est-ce que du tàngaayu la rek. Papa déedéet. tàngaayu la. sama yaay foofu tegal loxoom teggiwu ko de. tàngaayu la ñu ngi koy nuyu bu baax au passage moom suñu yaay la. yaay Awa Ndiaye mais bu ñu jógee foofu nag Papa Secka nga dëgmal benn événement. muy sa anniversaire. guddi aawa yi. guddi aawa yi. dèjà dégg nga loolu. guddi aawa yi nga ko tuddee. mu waroon nekk le 30 juillet. suñu borom dogal. le 6 juillet le 6 la léegi incha allah say préparation ak yan surprise nga fa fas yéene yóbbu foofu di Sorano. waaw maa ngi am mbégte nag ci question bi ndax loo def benn ñaar ñett ñeent ba egg juróom-ñeent. ren mooy 9e édition bi ma ci ànd ak samay soppe samay xarit samay mbokk samay am di jàmm chaque année ñu ci jàpp maa ngi ñaan yàlla ñun ñëpp yàlla leen yàlla doole kattanal doole leen may jàmm ba ñu defee ko ni ñu ko daan defee maanaam dugg ci bismillah génn ci ak alhamdulilah waaw ñu ngi ciy préparé ay surprise yu rëy parce que ñun chaque année dañuy bëgg a def lu wuuteeg li ñu defoon daaw ñu ngi ciy préparé ci spectacle ak lépp ñu ngi koy ci organisation bi yëpp ren bëgg nañ def bu wuute ak yi ñu daan def. waaw dëgg la Papa Secka loolu moom am na solo mais bu ñuy xool fi mu ne nii moom anniversaire bi presque mën nañ ne ay fan rek moo ci des bareetul. nga tuddee ko li nga xamante ne moo di guddi aawo yi. chaque année nag da ngay innové ren lan nga fas yéene indi ci ambiance. non loolu moom Khadija surprise lay doon ñi ngi wax ñëpp daal. Sorano ci mois d'août bi lay tëj. août incha allah defe naa le lendemain soirée bi lay tëj. may ñaan yàlla képp kuy sénégalaise te chaque année nga jàppale ma ci ren li ma lay ñaan mooy nga teel a ñëw ndax bëgg nañ def lu wuute comme ni ma la ko wax sànq ak yi ñu daan def.
waaw Papa Secka loolu moom am na solo. mais suñuy xool équipe bu Oxy TV moom takku nañ ba dëgër ñu ngi ci biir événement bi. non yéen préparé wu leen yéen pare ngeen. waaw ñu ngi ci biir. waaw loolu déjà demee na côté. beneen bi di Papa Secka temps yi dañ la gëj a dégg ci son yeeg album yeeg yooyu. ndax am na yoo xam ne yaa ngi koy préparé avant anniversaire bi wala après anniversaire bi. waaw suñu yéene moo doon am nañ benn morceau boo xam ne bëggoon nañ mu génn avant anniversaire bi mais am naa yaakaar ni day xat mais man daal sama jaam nag day fexe mais yàlla mooy dogal. mais sama yéene bu eggee bëgg naa sama benn morceau génn avant anniversaire bi waaye incha allah su ko yàlla dogalul ba génnul fii guddi aaw yi su passé du ci topp du yàgg dara incha allah ñu génn suñu morceau sénégalo Guinée leen tudd incha allah. waaw macha allah Secka loolu am na solo. dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moo di beneen mbir bi nga xamante ne soxal na ñëpp sénégalais yëpp dañuy toog. di posé wu question yi sa diggante ak jigéen ñi lan la complicité bi nga am ak ñoom. ba dèjà yow foo woote rek. jigéen ñi ñu ngi dem ci salon yi ñii ngi dem di maquillé wu ñii ngi ñawlu ji complicité boobu. ak jigéen ñi rawatina aawo yi lan la. waaw xam nga man nag tama nangu ko dañ ma féetaleeg aawo yi léeg-léeg ma tasee jigéen sax ma sa manifestation du ma ñëw parce que aawo yi rek ngay way dëgg la teewul nag ñaareel yeeg ñoo gën a nekk sax sama xarit ak ñetteel yi ndax fan yi damaa fas yéene sax ñaareel bu ànd ak dogalu yàlla pour wan leen ni man ñëppay samay xarit waaw sama ànd ak jigéen ñi lu yàgg la vraiment man tey su ma tollee fii ma toll yàlla ak ñoom a tax parce que ci ñoom laa commencé tour yi mbootaay yi ak ngénte yi ba tey album yi mën a ñëw kon suñu diggante lu yàgg la waaw te lu yàgg nag dëgg la waaw Papa Secka loolu moom dëgg la ku nekk xam na sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi yàlla moo la booleeg ñoom foo tëggee rek ñu daal di lay fekk si mais xale yu ndaw yi tamit sama genre gi mbojo gi tamit da nga cee bëri ay jerbaat bëri ci ñoo xam ne Papa Secka tamit ñoom tamit yaakaar naa ñu ngi waajal guddi gi. waaw mais ñoom ñooy invité yu njëkk yi célibataires yi ak ñaareel ak ñetteel yi ñoom ñooy invité yi xam nga bis bi aaw yee ko moom mais aaw yi yéen lañu invité ñaareel yi ñetteel yi ak célibataires yi maa ngi woo ñëpp maa ngi woo Sénégal yi yëpp di ko jaarale fii ci Oxy TV nga xam ne mooy télé bi nga xam ne ñun waa banlieue bi ñoo ko moom. dëgg la Papa Secka kàddu yi am na solo Oxy TV moom mi ngi noonu seen télé la. yéen artistes yi yéen a ko moom. lu waaye di def daal buñ ko yëgee dinañ ñëw def suñu participation ba mu mat. comme ni ñu doxee ndigal rek ci anniversaire bi. dinañ ci ànd ak yow ba mu mat bu soobee yàlla ndax sa télé la. waaw Oxy TV moom maa ko moom. waaw ñu ngi ci woo ñëpp vraiment. di am mbégte nag ci initiative bi parce que comme li ma leen wax sànq lu kenn moomul ñëpp ko bokk yàlla nañu yàlla defal ba heure bii déwén bu may defat événement bi fekk leen ci yeneen situation waaye fekk leen ci affaire bi ëpp doole nii yàlla sañ na ko mën na ko def yàlla na ko defal waa Oxy TV. waaw dafa mel ne su ma déggee li ngay wax Oxy TV moom Papa Secka sa télé la. télé képp koo xamante ne rek ku nekk ci banlieue bi la. wax dëgg yàlla képp koo xamante ne banlieue muy foo munti nekk rek parce que ñun jaaxaanaay lañ tëddee. képp ku ñëw rek wax dëgg yàlla dañ lay ubbi li nga xamante ne moo di buntu yi. nga jëm ci événement boo xamante ne mooy guddi aawo yi. aawo yi instant bi war nañoo préparer de Papa Secka. waaw non aawo yi pare nañ fi mu ne aawo yi pare nañ. bari na ci ñoo xam ne sax nee nañ ma sama yére bi ma ko sol tabaski guddi aaw yi laay xaar parce que mooy benn bés bi nga xam ne journée de la femme am na lépp am na mais nag aaw yi en particularité ñoom bés bi ñu moomal seen bopp mooy bés bi muy guddi gi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel bokkuñu ko keneen ku fa ñëw ñoom ñoo la invité waaw bu ñu waxee aaw yi nag wax dëgg yàlla sama yaay ja Awa Ndiaye aawo la te ba mu toogee ba tey jógul. waaye tamit ñaareel tamit seen ay rakk lañu. waaw mais loolu tax ñu invité leen xam nga kuy invité. waaw maanaam tey boo amee bis maanaam sa bisu mariage. waaw yaa ko moom. dëgg la mais nag da ngay invité. sa bisu ngénte yaa ko moom mais da ngay invité mais guddi gi aawee ko moom invité nag seen i rakk ak seen i xarit muy ñaareel yi ak ñetteel yi ñeenteel yi ba invité waale célibataire yi. waaw comme que guddi gi nag aawo yi ñoo ko moom dama ci daal di invité sama ñaari yaay rek. ñu koy wax Marema Diaw borom Parcelles Assainies. na ñëw ak maman Faturé borom Kaolack Ndangar Marema Diaw ñu ngi leen di woo ci bis bi ndax yéen aawo yi yéen a ko moom. waaw bu ma jógee foofu nag Papa Secka
Papa Secka mooy sa diggante ak artistes yi parce que artistes yi ñëpp la bëgg wax dëgg yàlla lu waaye di def daf lay sentir ne xaaral ma woo Secka mu ñëw xubbalal ba te boo ñëwee xol ngay demee ak yéene fu mbir mi génnee neex sénégalais yëpp sa complicité ak sa jàmmoo ak artistes yi lan la waaw loolu tamit maa ngi ci gërëm artistes yi parce que ñoom ñooy def choix ci man bari na ci ñoo xam ne man bokk naa ci artistes yi ëpp luñ def duo def naa duo ak El Hadj Ndiaye def naa duo ak Kinela Mambamba def naa duo ak Abdou Guita def naa duo ak Mamballa Yves Niang Pape Diouf Wally Ballago def ak ñu bëree bari loolu nag ak Fata CBV ak ñu bëree bëri loolu nag dama ci am mbégte ak Boy Ndiogou Mbaye kenn ku ci nekk booy def sa morceau ni yow laa sentir du lu ma mën xëy na ñoom choix buñ def la ci man maa ngi leen di nuyu au passage ñun ñëpp di ñaan yàlla mu defal leen jàmm mais loolu du man du sama mën-mën ñoom ñooy def choix ci man rek mais lii may def ñu ma ko dàq foofu ñu fi wante bu ñuy wax tamit Papa Secka day mel ni OFT gi tamit mi ngi fi parce que mënoon nañ laa viser tamit nga xaw a diis lu mbaa xaw a am noo mel mais saa yu ñu la fëggee rek da ngay yombal liggéey bi waaw xam nga Khadija man ma beneen occupation bu dul aar rek la boo ma ko defloo sax dama ci ñëw ak xool parce que moom laa bëgg mooy li ñuy wax rek woo nga naar ci guuxum soow koo xam ne lii rek la am saa yoo at nit ku ne ci lañ la xam saa yoo àddoo ci lañ lay déglu loolu rek la waaw dëgg la Papa Secka kàddu yi rafet na am na solo mais balaa boobu damay fàttali suñu mbokk internet yi rek yéen a ngi seen émission Coin des célébrités ngeen ànd ak Khadija Rassoul tey nag ma am sama gan boo xamante ne macha allah kenn dootu ko présenté Sénégalais yi ñu koy wax Papa Secka borom lëmbalu naar borom guddi aawo yi fi mu ne nii guddi aawo yi moom moo xew waaw fi mu ne nii moom lëmbalu naar ak yëpp yooyu yëpp bàyyi nañ ko guddi aawo yi moo xew le 6 août théâtre national Daniel Sorano yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin papa looy tàggoo sa waaw li may tàggoo mooy am mbégte comme ni ma leen ko waxee rek am bànneex di ñaan yàlla mi nga xam ne moo yeggali moo yóbbul mbir mu bëgg mu yóbbu fi yàlla na ngeen egg fi télé yu mag yi ñuy coow ci àddina bi egg yàlla mën na ko yàlla na ko def di nuyu au passage seeni internet muy képp koo xam ne yaa ngi béggee wala yaa ngi abonné fii ci Oxy TV abonné leen ci lu mu gën a gaaw mu gën a neex ci yéen Papa Secka gërëm naa la bu baax a baax di rafetlu tamit amoon contentement toog ak yow émission di jéggalu bu baax nag ci dérangement bi parce que ku nekk xam na ne fi mu ne nii guddi aawo yi dafa xew temps amul mais wax dëgg yàlla xajal nga ma ci jot gi may rafetlu bu baax noonu nga doxalee ak équipe bu Oxy TV yëpp chers internautes lii lañ leen indiloon tey seen émission Coin des célébrités ñu amoon nag gan boo xamante ne Papa Secka lañ koy wax chéri yaay Awa Ndiaye di leen jox rendez-vous très prochainement rek mais balaa boobu damay daal di gërëm sama maquilleuse gi ma cax pitapal ba ma xaw a neex a xool ñu koy wax Mati Gueye maa ngi gërëm tamit également sama réalisatrice ñu koy wax Nabouja la Saint-Louisienne maa ngi gërëm tamit DJ Am mi nga xamante ne moo nekkoon ci cadre bi maa ngi lay gërëm bu baax a baax di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen émission Coin des célébrités